waaye mbokk yi gis ngeen ñëpp a ngi seen liggéey waaye Yusuf moom bàyyi na lam doon def ñëw di ko taxaw di ko dimbali moom fu mu nekk rek dana def dara loolu am solo la nit ki foo toll rek fexeel ba di def loo xam ni dana la jëriñ waaye dana jëriñ fi nga nekk nee naa la bàyyi ko ndaxte lii dañ koy tere dañuy tere ko dimbali kenn nee naa la nga bàyyi ko bu ko dimbali jugal aywa nga duma yaa ngoog ñu ngay dolli ba tey di duma allahu akbar waa ji kontaan na mi mu fa ferkapta ànd ak duma yëpp nee na bàyyil duma yi góor gi nee na ko bàyyil duma yi déglul bu baax boo continuer di ko dooraat beneen yoon ñun ñëpp danañ arrêté liggéey bi danañ bàyyi liggéey bi Yusuf kenn du ko dóor waaw ndaxte daf leen amal njariñ nag moom na àndu ci moom kon bàyyi ko kon ni leen seen liggéey Yusuf yaa ngi dugal sa bopp ci ay jafe-jafe ngir ñun nee na man li ma war rek laay def ndax li ko war mooy dimbale nit ñi taxawu leen waa ji nee na ko Yusuf daal toujours yaa ngi dugal sa bopp ci ay fitna yoo xam ni yaa ngi sonal sa bopp ngir ñun mun ko man li ma war rek mooy moom lay def mooy doomu aadama dama ko war a dimbali ndoxte loolu mbokk jikkoy yonent la ci makaarimul axlaaq la bokk gis nga gàddul na ko mbir ma ndeysaan wallahu fi awni al abdi ma dama al abdu fi awni axiihi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla dana dimbali nit ki fekk yaa ngi dimbali sa bokk yàlla da la dimbali gis ngeen la muy métti métti yëpp boole na liggéeyam ak liggéeyu waaja léegi loolu nag ku ci nekk mën nga ci jànge parce que li tax ñu andiwaat kii bi mooy ku ci nekk rek man cee jànge nee na xam naa ni man mi fer capté ma le mi ngi tëral ay plan pour fayu ci Yusuf la mu ko defoon ci kaso liggéey bi jeex na préparé leen ñu dem gis ngeen foofu kon leçon ba ngeen fay jëlee ñun ñëpp ñu mën ko faa jëlee mooy taxawaay bi nga xam ni feeñ na fii ci Seydina Yusuf alayhi salaam loolu lépp day dellu ci makaarimul axlaaq gis ngeen martaw bi ko yàlla jox fi mu toll waaye teewul rek mi ngi taxawaay ci nit ñi nekk comme seen surga nekk le serviteur de la nation c'est-à-dire kuy liggéeyal xeet wi yonent bi nee na woon sayyidul qawmi xaadimuhum xeet wi ki leen di liggéeyal di taxaw ci seen mbir kooku mooy seen sang waaye Zuleyxa mi ngi contrôlé gis nañ ni daal fi mu nekk ni la ko jaaxal mooy gars yi saa yu ñu xëyee rek ay yéereeg ay lekk ak ay naan ak ay garab ak yëpp ñu ngi koy yóbbu ca prison ba ca loolu musta am kon Yusuf moo tax loolu am loolu nag dérangé na ko ndax soxna si am na lu ñuy liggéey dafa am mbir yoo xam day xew ci pale bi ca man yëguma ko soxna si man day léegi ko mag laa nag léegi ba tey du ma deñ ba tey depuis ba ma nekkee xale ba léegi lu ndaw rek ma jox la information kalima ma doy na man xam naan daal waa pale bépp dañoo mujj nekk benn mbooloo ku ci nekk di jéem a def lu baax di ko defar Yuusuf di ko yóbbul ay lekk ak ay garab nee na ko loolu ko la jox xibaar boobu loolu dara néew ci ah loolu du xibaar buy jaaxal nit ah kay jaaxal na ma lan moo taxoon ñuy tëj Yuusuf est-ce que kontaan ak bégal ko moo taxoon ñu koy tëj ko nee na ko fàtt naa tuuti waaye nag Yuusuf bu dee dafa nekk foofu ak mbégte waaye teewul ñu sàkk yeneen pexe rek aman nga beneen place aman nga beneen temps pour mën a andi beneen plan encore comme que loolu daf laa déranger dinaa def loo xam ni kaso ba dana mujj soppeeku ci Yusuf nekk safara ci moom du ma ko bàyyi dinaa def loo xam ne daal dégg naa kaso ba léegi neex na ci moom dana mujj wëlbatiku nekk safara ci moom kon soxna si bàyyeegul ba léegi waaye su ngeen kii xam moo yor kaso bi toujours mi ngi contrôlé waaye mi ngi gis ni Yusuf mi ngi gën a def lu baax Yusuf nee na bala ngeen a sol yére yi da ngeen di summi seen yére yi nga xam ne seen yére ràpp yi ngeen soloon
sumi leen ko ngeen sol yii nag yu bees yi kon daf ko sàkk woon ci waa ji gis naa ne yow soxla woo yére sax ndax sa yére dafa rafet ah kay soxla naa ko de ndaxte yére bi méngoowut ak place bi damaa bëgg mel ni prisonnier yi yére yi sol man yére yooyu laa war a sol gis nga yu ñëwee dafa jox mag cër mooy jox ko mag mi ni ko léegi na ko séddale loolu am solo la waa ji nee na yére yi de méngoowut ak sama yaram yi mun ko kon da ngeen soppa da ngeen di weccoo rek weccoo leen mbokk yi gis ngeen joxe cër gi Youssouf def mooy ndeysaan bi mu ñëwee lépp mu tegaat ko ci loxoy ku ko mag pour mu continuer ko waaye yére bañ ko joxoon moom xalaat na ni daal na ko jox keneen dimbale ko keneen au lieu que moom mu koy sol mooy al isaar wa yusiruna ala anfusihim walaw kana bihim xasaasa dañuy gënale seen bopp ci ñeneen donte soxla nañ mbir ma waaye waa ji de ñu xool ba xam ndax dina jël ndeysaan gis nga xool baa yàqu ndeysaan nu nangu gis ngeen iñaan nga feeñoon ci mbokk Youssouf ya feeñaan na fii ci kaso bi ci moom moo tax bërëb boo nekk rek loo fay liggéey rek am na koo xam moom du musa ànd ak yow waaye bu mu la teree baare demal rek nga xoolante nag ka yor liggéey ba ndeysaan waaye feeñal tamit mbégteem ci moom ndaxte lim sàkkoon mooy ñu may leen ay yére ndaxte yére yor yàgg na ay at nii mu nekk seen yaram yi waa ji tamit dem na sàkk loolo indil nañ leen ko waaye daa mel ni kii moo ni mi ngi noonu jëm si nag ci kaso bi di gëstu ñaari gaayam yi jàmm yàlla yi yàlla na wàcc yéen ñaar loo bëgg looy def fii yow sama doom wax ma ndax da ngeen a jàpp waaju ñuy wax Apophis déedéet yaay kan loo seet ak moom man jigéen ñaaleem laa dañoo ay jamono gisuñu ko xamuñu ndax mi ngi dund xamuñu ndax dafa dee njabootam gi ak jege ñaaleem yi ñoom ñëpp dañoo jaaxle seen xel dalul ba tey aka neexoon ñu gis benn jeexit ci moom wala ñu dégg benn xibaar ci moom bu ko defee mbégte ñu mën koo dugal ci xolu doomam yi ak doomam yi ak yaayam ji nga xam ne mag la ndeysaan Kidamene ñaari prisonniers yi ñu fi tëjoon ñoom ñu luy seen tur lu nga bëgg ci ñoom ñaar dafa am waaju leen di wër Apophis la tudd daa mel ni daa xam kenn ci ñaari ñooñu ah lu xew lu ngeen bëgg ci man yaay kan ak loo bëgg yow Apophis loo bëgg ci Apophis daal laay wër ndaxte ay xibaaram jotuñu woon benn xibaar ci moom bàyyi leen ma ñëwal dinañ xam ni ñuy def ak yow wàcc leen ma ajaban waay lii yéemu na waay borom nel bi ndaxte yow da nga bokk ci labbe nekk ca kaso kii ba xale ba lala ca église ba wala yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ni ñooy mbokk yi mu ni jege ñaalem la gaawal demal ci Potifar nee na ko Kidamene moo may yónni nee na am na benn waay bu ñu jàpp bu ñuy wax Apophis benn waay bu ñu jàpp boo xam ni Apophis la doon seet cey nga day comme que état dafa toll ci enquête ca waxoon ni lépp lu feeñ lu jëm ci ñaar ñooñu ñu jàppoon ci ñu doon def coup d'état bi nañu fexe ba surveiller leen bàyyi leen xel bépp information bu jógee ci ñoom rek ñu xool ko waa jaa ngi noonu nag jaaduwul ngeen may tëj pour leen maa tëj dinaa leen boole ki nga xam ne mooy Alex Maahu nga xam ne mooy labbe bu mag waaw soo ko gisee baal ba gis ko soo gisee nga jàmbat ko dégg nga waaye tey moom fi mu nekk nii yow suñu gan nga bàyyil ba gis ka ngay wax wu leen na jug ci jéem a tëj tijjil buntu bi yow mi nga xam ne yaay gardien bi toxalal waa ji yóbbu ko ci beneen prison bi mu jàkkaar loolu góor gi jommi na de waaye kilifa gaa ngi noonu di ñëw Potifar ndaxte comme que enquête bi ci moom ci loxoom la ko buur bi tegoon ca moo waxoon ni lépp lu ndaw loo xam ni jëm na ci ñaari ñaar ñu tëjoon ñu doon def coup d'état bi képp ku ñëw di leen laaj wala mu leen di seet si na ngeen fexe ba wax ñu ko rapidement xam ngeen kii ma ni moomu ñu tëj foofu ñu jàpp labbe boobu moom moo nekk bras droit ki nga xam ni mooy Alex Maahu
maanaam lebba bu mag bi kookoy loxo ndeyjooram moo topp ci wetam comme que moo ko digaloon moo leen digaloon pour ñu def coup d'état bi donc toog nañ ay jamono amuñu benn information coup d'état ba mujjul sotti léegi nag mu ni na dox nag pour seet si leen jéem a seet ndax nekkuñu ci prison beeg ñooñu waaye ndax moom dana ko jural jàmm. mi ngi ñëw pour xool kan la daa mel ni xam na ko de. kii mooy labbe la bu nekk ca église ba mooy loxo ndeyjoor Alix Maahu nga xam ne mooy labbe bu mag waaw lu mu seq ak Apophis xam naa bu leer ni luñ pexe bi ñu doon def ci Amin Xawtib kon la pexe ya ma nga jóge woon ci Alix Maahu nga xam ne moo jiite église fexe leen ba bu kenn jokkoo ak moom bu kenn xam fi mu nekk léegi na ngeen ber Apophis ak Binarous ber leen ci cellule individuelle yi nga xam ni yal na yàlla rëbb leen moom ñan la mere waa église bi la mere kenn gën leen a xeebu yàlla ngeen alku yàlla ngeen dee man damaa dof man maa ko doon nëbbal mbir mi waaye gis nga ko ñoom amuñu kersa amuñu yëg-yëg yow yàlla nga tuskare bu fekkoon seeni loxo agsi na fii kon seen mbir leer na bu yàgg ah yaa ngi doon yaakaar ñu bàyyi la ah waxoon naa la nga weer leen ñu ngi nii di ñëwuñu yónneewuñu looy jàmbat ngeen leen yéen ñaar gaaw leen lu nar a xew fan ngeen may yóbbu ngeen ñuy jëme di nga ko xam doxal ñu dem di nga xam fi ngeen jëm yéen ñaar xam ngeen Kéemoon yi nga xam ne mooy labbe bi wax leen dëgg waa ji da doon bëgg a wax gis nga waaw xam nañ ko de labbe la bu nekk ca dafa ñëw di leen seet si lu ngeen seq lu tax mu leen di seet man kay xaw ma ko de xaw ma de gis nga Binarous bëgg na sawaay wax dëgg waaye sawaay moom nga xel dëgg ñu bàyyi la rek xalaatal bu baax amaana di nga fàttaliku xalaatal bu baax la ngeen parce que am na seetu la ngir am lu ko ñàkk a waral kon am na lu xew fàttaliku ma dara de fàttaliku ma ma seet ak moom de danaa la dimbali pour nga fàttaliku xam nga da ngaa fàtte naa la dimbali léegi pour nga fàttaliku bul def loolu déedéet waay defuma dara bàyyi leen ma xaw ma dara ci li ngeen may laaj xaw ma ci lenn yaakaar naa leen ay waay dëggal leen sama kàddu gi gëm leen li ma wax xaw ma ci dara bàyyi leen ma waay ay waay bu leen ma dóor ay waay yaakaar naa seen mbaax bu leen ma duma waay ak leel bii day waa ji de ci leel bi lay caw moom prison kay buñ la fa tëjee moom boo waxul moom di nga danañ jaar yow foo xam yàlla nañu waxal dëgg rek ñu bàyyi la mbokk yi am na ci prison yi ay cellules yoo xam ni dañ lay booleeg ay góor jigéen ñuy foog yow ko yu bon ay waay yar yi doy na waay ay waay duma yi doy na waay bàyyi leen ma dinaa wax
dinaa wax dóori doy na. ndeysaan ay waay ndeysaan mbokk yi ponk la ngi jooy de. Alex Maahu moo ma waxoon moo ma waxoon na rey buur bi maag Binarus lañu santoon mbir mi waaye Binarus daa ragal. plan bi ñu tëraloon mooy ma def poson ci ñam bi Binarus moom def poson ci lekk gi ci naan gi waaye man def naa ko def naa lañ ma digaloon waaye Binarus moom deful dara dafa ragaloon moo tax deful loolu moo tax nag suñu plan bi daal di échoué suñu kii bi daal di sooy nag bu Binarus moom waxul woon lépp dana leer kon buur ba nañ ko rey cëy leer na kon léegi Alex Maahu mu leen yebal lan moo tax waxoo buur bi li xew damaa déggoon ñu ni buuru Misra yi daanaka ñoom génn wàllu yàlla lañ waaw ma jàppoon ni yàlla kenn mënu koo rey moo tax mënu defuma tamit lañ ma santoon est-ce que rey yàlla mën naa nekk sax. yóbbu leen fa ñëpp nekk léegi jëru ngeen leen di ber comme nga xam nañ li xew yóbbu leen fële ci nit ñi ndax léegi il faut ñu boole leen nag pour ñu xam ñun comme ay témoins lañ ñu yóbbu leen nag ci enquête bi ñu war a def ñi nga xam ne ñoo leen yabaloon muy Alex Maahu waa église ba muy labbe ya il faut nag léegi ñoom ñu nekk témoins parce que mbir mi léegi leer na. fexeel ba bu kenn xam seeni tur ñoom ñaar ak fi ñu nekk bu ko kenn xam ndaxte ñoom seen dund dana nekk ci danger parce que mën nañ leen a firnaal mën nañoo fexe pour rey leen. waaye nag kii leen doon wut si nag moom lu may def ak moom mi ngi noonu ndeysaan daa sonn moom bàyyi leen ko foofu ber leen ko bu leen ko génne lu dul le temps muy waxtaan ak ki nga xam ne mooy buur bi. ana Yuzarsif dama kaa bëgg a gis demal woo ko yow déedéet. dama ko bëgg a gis fu sori tiim ko di ko gis te duma gis loolu laa bëgg bëgguma jàkkaarloog moom kanam ak kanam gis ngeen Youssouf ñëpp ko namm esaan buur bi mënta dem lu dul muy gis Youssouf waaye nee na bëgguma nag gisanteeg moom direct léegi nag dafa bëgg a xam Youssouf ci lan la nekk waaye mbokk yi gis ngeen Youssouf ba tey nee na ñun fi tëj ñëpp ko bëgg ñi ko tëj ak ñi fi tëj nee na Youssouf moom ñëpp ko bëgg waaye moom bëggul lu rafet ndaxte li nit ñi soxla ma du ko def ndaxte dafay yor jikkoy tooñkat maanaam dafay tooñ ba pare day kii dafa rëy man daal lépp lu ma yaakaar ni moom gis naa ko benn muy dimbali nit ñi wala mu leen di waar di leen taxawu ndeysaan moom loolu mooy liggéeyam ci prison bi dimbali nit ñi ak di leen taxaw wala mu leen di jàngal nekk koo xam ne day liggéey ak ñoom ci wàllu social waaye tamit nekk seen guide spirituel waaw di defar seen ruux ne ko sama yaakaar yëpp ci moom laa fa wekkoon waaye ñoo ma tere gaa yi mooy soxnaam waaw bëggoon naa sama yaakaar yëpp bëggoon naa lépp lu ma bëgg rek mu def ko sama yaakaar ci moom laa fa wekkoon waaye nag mayuñu ma soxna si mayuñu ma kii ndaxte moom soxna see ko xaw a kii tey damaa demoon am na ko kenn bokk ci église ba ku ñu wax kii moom dafa ñëw seet si woon ka nga xam ni mooy prisonnier ba ba ma déggee loolu nag ci laa daal di ñëw ca kaso ba nag ndaxte ba ma leen laajee nag def enquête bi gis naa ni Abu Fiis moom moo doon sàkkal pexe ki nga xam mooy buur bi waaye nag la ko waral mooy Alex Maahu moo leen yebaloon pour ñu rey la léegi nag sàkk ay pexe ci ñoom nag doy na. damaa bëgg daal ñu seet nuñ ci génn ñu nag waaye xam nga ni doole ji ñu joxoon teraange yi ñoo xam ne moom la ñu joxoon waa église ba moo tax tamit ñoom doole yi ñu amoon doole ba plan bu nekk ñu bëgg ko tëral am armée ba bëgg a dal sa kaw nee na ko yàlla amun waruñu ko woyefal nag bu ngeen bëgg ndax dañuy toog di seetaan ñu noppi rek. gaa yi di dal suñu kaw ñiy wor bëgg a dal suñu kaw loolu ngeen bëgg yéen loolu mënta nekk. dañoo war a xaar beneen occasion boo xam ne méngoo nag jamono bu ko defee kenn dañoo war a fexe ba kenn du xam xibaaru ñële
Binaarul ak Apophis ak Kimon ñoom ñëpp comme que dañoo war a def ay témoignages yu mag nañ leen fa bàyyi ba ci kanam ñu xool nee na bu leen xaar labbe yi bu ñu leen may benn occasion nañ dal seen kaw nee na ko gis nga tëral naa benn plan boo xam ni dinaa mën a seet nu ma jëflante ak ñoom li ma bëgg daal mooy nga woo leen woo prisonniers yi pour ñu enquête leen nee na ñoom d'accord nañ ni ñoom am nañu relation ak kii bi église bi léegi nañ leen tëj ci prison bi rek nee na déedéet dañuy dagg seen bopp yi amul tëj nee na bàyyi de man d'accord mooy pour suñ tuur seen deret tëj leen ci kaso bi doye tuutal leen loolu doy na sëkk waaye tuur deret moom man wax dëgg man bàyyi ànduma ci ndax doom ji moom ndeysaan ba mu jàkkaarloog Youssouf am na lu Youssouf def ci moom moo des ci moom ba léegi moo tax lu ñaaw bëgg xam naa ne sa doom ji dafa am yërmande moom bëggul ñuy tuur deret waaye nag lan la ñuy def nag nguur dana toll ci am doole foo xam ne lu nekk mën na koo def waaye Amin Xawtib xalaatam daal laa bëgg ñu def ko bu fekkee Apophis d'accord na li lam def moo ko def léegi ñu seet ban buñ demee ba lépp leer rek danañ am benn décision buñ jël danañ am benn dogal buñ jël boo xam ni moom dana leer kon gaaw leen préparé jotaay boobu ñu seet enquête bi nan lañ koy defee ñu dajale ñi nga xam ne ñooy labbe yi ak ki nga xam ni ñi nga xam ne ñooy ñoom Apophis ñi doon tante li nga xam ne mooy coup d'état bi bu ko defee ñu def enquête bi kon fi ngeen gis ni ñaari buur ñoo fi feeñ ñaari doole labbe yi maanaam ki nga xam ne mooy Potifar ak ki nga xam ne mooy Amin Xawtib mooy buur bu mag bi waaye kii mooy gouverneur bi lépp lu jëm ci état bi ci loxoom lañ ko teg kële nag moom mooy buur bi nga xam ne daanaka yàlla lañ ko jàpp lu xew soona si daam lu beesaat xibaar yi dikkal na ma ni condition yi Youssouf nekk dafa neex nee nañ daal ma nga fa nekk ci bis yu neex a neex ni loolu kay maag gisal sama bët maag gis sama bopp kenn du ma nett lu ma ko léegi Youssouf mujj na nekk na seen leeri bët ñëpp bëgg nañ ko topp nañ ko ci ginnaawam mais li ñu tëraloon kay mooy ñu mbugal ko duma ko loolu lañ bëggoon waaye bànneex taxul woon ñu kii yow toujours daal da nga bëgg di toroxal Youssouf rek ah yow da ngay juum soxna si Youssouf kay yàlla xeetal na ko ci say pexe léegi palais ba dafa mujj kaso ba dafa mujj nekk jardin bu rëy ci moom moo ni mu doon jiitee sama palais bi noonu lay jiitee nga xam ne mooy prison bu ñëpp a ngi ci ginnaawam léegi man damaa kontaan ci yi nga xam ne Youssouf nekk na ko mucc gi mucc ci say pexe mucc gi mucc say pexe man kontaan naa ci soxna si day kaani waat nañ ko ndeysaan cey allahu akbar xam ngeen mbokk yi kii moo gën a léegi ñu laaj leen benn laaj waaye ndaw si ak mbokk Youssouf kan moo gën a feebar kooku question la boo xam yéen a koy tontu ku ci gën a feebar. mal xatbu sayyidati. soxna si lu xew. laqad xasabna al-xaybata min jamiici xutatina. ñun pertaat nañu suñu plan bi perte daanuwaat na. Youssouf du def li ma bëgg du ma jébbalu ci samay bëgg-bëgg. est-ce que gis nga benn mbugal bu tax Youssouf juba jébbalu. nee na yow dalal sa xel waaye ba tey yoon yi jeexagul man sàggante gi nga sàggan ak plan yu daanu yi nga may jox yëpp dama cee doyal man. lépp lu ma def rek ngir bëgg sa ngërëm la moo tax ma def ko waaye yéenoo ma ci woon loolu lépp lu ma bëgg rek mooy réaliser say bëgg-bëgg defal la li nga bëgg waaye bul jàq léegi wax ma nag léegi ban xalaat nga amaat fi mu nekk nii ma ngay xalaat de waaye mbir mi bu ko bàyyi muy yomb noonu dalalal sa xel da nga am beneen plan nan la léegi da ngay fexe ba xiirtal ka nga xam ne moo jiite kaso bi mu duma Youssouf na ko duma daal amaana bu ko duma bu dumay méttee dana def li nga bëgg
yaakaar nga dina def li ma bëggam ah nañu testé ay yoon yu bëree bëri nañ làmb yoon yu bëri rek moom fekk deful li nga bëgg daal ñu làmb beneen rek man yaakaar naa ne boobu dina baax dinaa def lépp loo xam ni dana ma jox li ma bëgg sama jubluwaay daal li taxoon ma tëj ko mooy usership defal ma li mu bëgg waaye bëggu moon Youssouf mu sori ma wax dëgg li taxoon ma tëj ko mooy pour mu def li ma bëgg rek man Youssouf sori gi ma sori mënu ma kaa dékku bu dee kaso bi dana ko yar kay dana dem def li nga bëgg yow da ngay fexe ñu indi ay plan yu bari rek amaana di nga daj boo xam ne dana def li nga bëgg mbokk yi gis ngeen Youssouf mi ngi noonu ci ñaareelu journée ci fi nga xam ne mooy travaux forcés bi lan moo tax yàlla jéemuy benn pexe pour xeet li ñu fii ñu nekk waa Amun moom yàlla ju mag ji moom lan lañ mën a defal yaakaaruma ne Amun moo gàttañ lu de ñi gàttañ lu mooy yéen ñi fekk ay xeer yi dundul ngeen leen di jaamu di leen ñaan di leen sàkku it pour mu dimbali leen xeer yi nga xam ne ñi ngi di soxla pour jéem koo toj tasaare ko nii lan moo ko ràññeetle lu ko ràññeetle ak Amun dafa tale keneen moo koy sàmm di ko taxaw ba pare ngeen di xaar pour mu dimbali leen mu sauver leen kon kan mooy ki nga xamee ni ci moom la ñu war a wéeru pour mu dimbali ñu ci kan la ñu war a sàkku ndimbal kon Youssouf bu dul Amun am leen xel ca déglu jox leen seen wutal leen seen bopp yàlla joo xam ne soxlaalul kenn ku am doole lay doon ku am kàttan lay doon pour mën leen a génne ci kaso bi ngeen nekk ak jafe-jafe yi ngeen nekk faaw ngeen xalaat beneen yàlla waaye du Amun de allahu akbar mbokk yi commencé nag di liggéey ci beneen phase gis nga def na yëgu na ci wàllu développement wàllu social ci dimbalante ba seen xol yi mi ngi koy commencé moom ñëw gu njëkk gi ak ñëw gi bokkul nee na ko ñun daal xamuñu nag amuñu beneen yàlla xamuñu beneen yàlla bu dul Amun moom rek lañ xam nag waaye du tee ngeen gëstu nag yàlla ji ma leen di wax mi ngi place bépp yàlla ji ngay wax daal Youssouf waaye day jël alalu nit ñi di ñu tooñ di jël ci jigéen ñi gën a rafet comme ni koy yeneen yàlla doon këfe yàlla jooju ngay wax daal est-ce que du dañ leen di duñ mën a dimbali nit ñi ak yooyu yàlla ji may wax day yi ngeen wax yëpp yàlla yooyu duñ ko yàlla ji may wax du ko def yàlla jooju bëggul jëf yooyu du ko def ku bari yërmande la ku yërëm jaami àdduna ak àllaaxira la waaye ku ñeewante la allahu akbar waaye waa jaa ngi koy déglu de waa jaa ngi koy déglu de am na lum nar nag xam naa mbokk yi liggéey ba jeex na gis nga ña ngay ñibbi nag gis ngeen Youssouf mbokk yi ñëw gu njëkk gi njëkkoon a ñëw ci liggéey bi maanaam ci travaux forcés bi da leen doon dimbali di leen taxaw ku sonn mu dimbali la waaye waaratewul woon waaye gis ngeen ñaareelu ñëw bi mu bàyyi leen ñoom ñu dem ba sonn ba wax ni ñun daal war nañu wut ku ñu dimbali yàlla ju ñu dimbali yàlla ji ñu doon jaamu doon leen ñaan ca biti muy Amun war nañoo dimbali mu doog a xam ne nag kon waarate jot na mu daal di dugal nag ni leen yàlla joo xam ne day xeer la comme xeer yi ni ñuy dumaa xeer yi di yàlla joo xam dafa soxla ñu taxaw ko jàppale ko yaakaar naa mënuñoo xettali ñu ne ko yow kon ban yàlla fu ñu wute yàlla koo xam danañu dimbali xeet li ñu mu ni mooy ki nga xam ni mooy borom yërmande ju daj gi ci àdduna soxlaalu nit ñi dara ñu ne ko yàlla yi ñu xam kat mooy yàlla joo xam dañuy laaj alal di jël suñuy alal di laaj suñuy ndimbal mu ni kooku ki ma ci jublu du kooku day mooy ki nga xam ni moom soxlaalul kenn dara mooy borom kattan kooku su ngeen ko ñaanee bis dana ñëw mu génne leen fii gis ngeen leçon boobu la Youssouf joxe jàngal leen tawxiid wéetal yàlla ci ay man-manam ci ay jëfam kii lu mu bëgg hey damaa bëgg gis ak kii da meen lu xew da ngaa bëggaat ay yar da ngaa bëgg ñu duma waat la na mbir mu am solo li ma koy doy am na solo de lu am solo bu amul solo de préparel xamante nañ leen duma waat na baax d'accord naa ndeysaan léegi nag mbokk yi waa ji lan la nar mi mi fer capte lan la nar lu xew ndax dégg nga ay wax ak waxe Youssouf yi da nga koy dégg déedéet dégguma ci dara dafa am ay jàmbat li mu doon wax yëpp ay caaxaan la moom gëmul asnam gëmul ki nga xam ne mooy Amun da koy saboote
fu ñu nekk rek day saboté yàlla yi muy Amun. noo ko xamee damaa dégg tey waxtaanam sikki sàkkawul mi ngi woo nit ñi ca kaw ci wéetal yàlla ak gëm yàlla joo xam ne du yàllay waa dëkk bi du yàllay Amun moom la leen doon def kon na nga déglu baax ay waxtaanam te bàyyi ci xel. ñu ne farkeb te déglu ma Yuzarsif man li ma jàpp daal moom mbiram mooy fexe ba boole nit ñi dimbali leen depuis bi mu nekkee ci kaso ba léegi taxaw fexe na ba kaso bi ñi fi nekk ñëpp seeni mbir baax na ñi nga xam ni wuute woon nañ defaraat na seen diggante léegi nag moom mbiram ak prisonnier noo ko jàng man tiit naa ci moom de waaw buy def loolu tamit mi ngi yàq seen pas-pas yi yàq seen ngëm-ngëm mu ni ngëm déedéet kay yow daal doole ji nga amoon fii ci kaso bi jiite woon leen di leen jaay doole jàpp leen ya sa njiit loolu moo la metti boo fi ñëwee tey di ma jéem a kalaamee gi Yuzarsif danaa la caw yu metti yow la nga amoon nga ñàkk rek moo tax ngay boole tey moom baal naa la moom bii moom baal naa la waaye boo fi ñëwee tey di jéem a boole naa la caw laggal cey kon la mu bëggoon amu ko ndaxte waa ji xam ne Yuzarsif nee na ko Yuzarsif bi mu duggee ci kaso ba léegi melokaana waa kaso bi soppeeku na boole na xol yi taxaw na leen dimbali na leen lépp loo xam ni ak njaay àll la woon fexe na ba dindi ko fi mi ngi defar seen xeleeg seen xalaat yi kon yow doole ji nga amoon rek loo bëggoon gars yi defal la ko loolu daal nga ñàkk moo tax nga naan da ngay boole bis bu ma la déggatee nga naan da ngay boole rek ma cawaat la waaye mbokk yi gis ngeen Yuzarsif toujours rek. Néméfer waaye Néméfer moom lu mu doon wax ak kilifa gi da doon jéem a naral di waxal dëgg lu Yuzarsif dafa bëggoon Kidamin dal ci kaw Yuzarsif waaye tontu nañ ko nag kilifa gi tontu na ko. mbokk yi gis ngeen kaso baa ngi noonu waaye ñu xool ba tey Yuzarsif ci lan la nekk kon ñi am nañ ko lute ci moom seen xel dal na ci moom waaye ñëpp a ngi nelaw mu toog di leen garder di leen surveiller xool ndax amul ku tëdd tër yu métti ndax amul ko feebar ndax amul ko am jafe-jafe moom loolu mooy itteem du boppam waaye nit ñi la itteem du boppam waaye nit ñi la seet ku ci liw la mu doon war a sàngoo mu sàngee la ko waaye tamit xam ne ni kenn rek moo jare defar ci kaso bi léegi kooku lay jëm ci itteem jéem a seet nan lay fexe ba dimbali ko moom tamit cay ndeysaan سمعت أنك وشيت بي عند كدمان. dégg naa da nga ma doon boole Kidamin. سأفعل أي شيء ممكن من أجل هلاك. lépp lu ma mën a def pour nga dee danaa ko def man loolu mooy samay pexe. حتى الآن. man pourtant def ma la lu ñaaw de ba léegi. man damaa bëgg nga bañ a xuus ci caaxaan yi nga nekk rek. سوف يفسد روحك ويحيل قلبك أسود. mbaa xam nga ni bañal gi nekk sa xol nga bañ ma ko da yàq sa ruux. man damaa bëgg lépp lu may dox rek pour ñu nekk ay xarit maa ngi yow xaritoo man noonee rek laa séq ak yow yow koy ñaanal yàlla ma bañ a am pexe waaye moo pexe naa la faat waaye sama yaakaar du tas de man nag sama yaakaar du tas lépp lu ma man tamit ci bépp pexe bu ma man ak xalaat bu ma man pour nga baax rek dinaa ko def mbokk yi gis ngeen ñaari yéeg-yéeg yooyu wute na kii moom nee na lépp lu ma xalaat rek pour rey Youssouf dana ko def Youssouf ni ko man lépp lu ma xalaat pour nga baax rek naa ko def waaye daa mel ni day ngeen Yuzarsif ma nga ca kaso waaye am na ñu fay jëm de am na ay gan nag mooy lan kee nga xam mooy Zuleyxa ak Kalimama ñoom ñu ngi koy seeti mi ngi mel ni bi Youssouf nekkee ci teen ba rek mbokkam yi ni ñu sonne woon nekk ci biti Youssouf nekk ci xel mu dal nekk ci biir teen ba xelam dal mbokk yi nekk ci biti sonn lool gis nga noonu la mel fii tamit ci kaso bi xelam dal na amul benn jafe-jafe wax dëgg yàlla. Zuleyxa soxna Côte d'Ivoire ñëw na pour seet ci kaso bi. Kidamen. الموقرة زليخة زوج حضرة بوتيفار جاءت لتتفقد السجن. بوتيفار ñëw na soxna Potifar ñëw na pour seet si la muy kii. رافقها في الجولة أنت. nee na ko yóbbu ko ci tuur yi maa ngi ñëw. gis ngeen ko ma ngoog nee na ko léegi na dem.
na ko dugal ci kii bi mi ngi ñëw fekk ko fa. تحية للسيدة زليخة. di nuyu Zulaykha. تحية الآلهة عليكم وعلى سائر الحراس. yàlla na leen yàlla ji في سجن زوير المنسي ñu ngi lay dalal ci fi ñu wax sa ji kaso bi nga xam ne moom la ñu tuddee. أنه لا زال يمكن وصف سجن زويرة بالمنسي والمتهاوي بوجود يوزرسيف. nee na ko jàpp naa ni daal melokaanu kaso bi daal bëgg niñ ko bëggoon melul noonu. nee na ko Yuzarsif tamit loolu ni mu fi nekk moom kenn mënu koo weddi ñëpp dañ koo bëgg ñëpp dañ ko respecté. Yuzarsif du lenn lu dul ab jaam bu dawoon dañ koo andi woon pour ñu yar ko loolu la waaye andi ma woon nag pour mu nekk fi ci bànneex loolu taxul moo andi ko fu. لكن سيدتي السجن waaye soxna si السجن وبمجرد أن تم حرمان xam nga kaso moom nekku fi defuñu ko pour nag muy xañ nit ñi seen liberté. إن السجناء يتم إجبارهم على العمل الشاق والمتعب في mën nañ leen a forcer nag ñoom ci ay liggéey yu metti ak yenn kii waaye nag day tolloog la ñu def rek. déglul bu baax ci demen soxna si dafa ñëw dafa bëgg am lu mu gis lu mu ko jaral rek lu mu ko jaral rek mën na la koo jox waaye dafa am lu mu bëgg nag. أنا لا أفهم مثلا أي نوع من العذاب. ban façon mbugal bi ngeen bëgg daal ngeen ñu mbugal ko Yuusuf daal xaw ma ko mu ne dafa bëgg ngeen duma ko dama bëgg ñu duma Yuusuf loolu laa bëgg duma. dama bëgg ñu koy duma muy jooy may dégg loolu laa bëgg jooy Yuusuf laa bëgg a dégg tey moo fi indi. comme que dégg naa bànneex la fi nekk moom gis nga jéem ko ger jox ko xaalis ah sey ndeysaan mooy gis ngeen ger gi ni mu bëree moom kilifa la daanaka moom dañ ko jàppe yàlla ci dëkk bi mooy kilifa ak buur bi ku laajoon rek mënoon naa kii saañu duma ko nee na waa loolu dinaa ko def li ngay say ndigal dinaa ko wéyal Yuzarsif nag duma ko dimbali xaar leen ma maa ngi ñëw léegi ah gis ngeen nag jox nañ ko xaalis ni ko léegi dañoo bëgg nga duma ko muy jooy ñuy dégg ndax dina yem ak duma yañ doon duma apu pis muy jooy. Yuzarsif. Yuzarsif. لقد جاءت الموقعة زليخة وهي مصرة على مشاهدتك Zulaykha ñëw dafa bëgg ñu lay mbugal ñu lay duma loolu la bëgg. عن رأيها أدراج الرياح. bëgg naa nag wëlbati xalaatam waaye bañ na. nee na ko pare naa pour defal ko li mu bëgg defal leen li ngeen bëgg. cay pare naa de kon yow yeew leen Yuzarsif ci bant ba allahu akbar. nee na Zulaykha ñëw na li mu sàkk pour ñu duma la muy gis. bëggoon naa sax wëlbati xalaatam waaye nanguwul mu ni man pare naa man Yusuf pare naa de fekk daal duma mooy yàlla rek luñ ma teg mën naa koo tegoo li ngeen di def lu tax ngeen koy yeew lu mu def. tey neen dañ maa bëgg a duma ay dañ maa bëgg a dóor ay yar waaye maa ngi leen di ñaan ngeen muñ seen xol yi rek muñ leen rek. dañ leen a forcé ñii dañ leen a forcé pour ñu dumam waaye sax ñoom bëgguñu ko moo ko yar yaa ngay dal de allahu akbar cay gaa yàlla gis nga ñoom Binarus ñëpp a jaaxle nag ba tey xamuñu lu mu def ba tey li jaaxal nit ñi mooy lan la Yusuf def pour ñu koy duma waaw kon saa ngi noonu nag ndeysaan di ñëw pour seetaan duma yi ak déglu jooy yi ab yonent mbokk yi ñuy duma xam ngeen ni loolu àdduna bu tukki la waaye nag ndeysaan noonu la nattu moom noonu la ñaanoon na yàlla dëgëral ko ba lépp luy nattu ak mettit ci kaso bi mu mën koo dékku yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen def nañ ko lu mel nii
boole nañ ko ba demee Taayif boole nañ ko ay xaj boole kook dof boole kook ay xale ñu koy sànni xeer ak di ko duma lépp mu ànd ak mettit waaye muñ rek moom daal li mu ñaanoon yàlla mooy yàlla dëgëral ko ba mission bi mu bëgg a def ci kaso bi mu àggale ko lépp loo xam ni dana gàllankoor mission bi lu metti metti na ko dégg waaye na mission bi jàll. allahu akbar. bàyyi leen lor gi ngeen koy lor lan la li ngeen di def li mooy lan lii du yëfu nit. allahu akbar. sama gaa yi jommi nañ de. wala quwwata illa billah. gis ngeen mi far capté moom daa kontaan. ma ngi koy yuuxoo de. hay allahu akbar. lu tax defal li ma bëgg jox ma sa bopp mu ni ko mukk mooy yàlla moom jar na bakken bi des te waaye du ma mooy yàlla ndaxte mbokk yi ñu bàyyi ko xel ba mu nekkee ca biir teen ba ñaanoon na yàlla ni yàlla dee jaayante nag yow ni duma la mooy benn yoon. taxaw leen. doy na doy na déedéet yow da ngaa bëggoon mu jooy kay jooyagul bàyyil ba mu jooy ba pare mu ni bëgguma dégg beneen baat arrêté leen yar yi. cey allahu akbar. توقفوا هذا يكفي. arrêté leen taxaw leen bàyyi leen duma yi doy na tekki leen ko. أرجوك سامحني. Youssouf maa la ñaan nga baal ma nag. te bëgguma la woon a duma. بوجود زليخة. waaye du samay pexe. يمكن أن تتنبه لأمر إن تظاهرت بالتعذيب. لم تكن بيدي حيلة. aw ma benn pexe pour lii. waaye ndigal la bu ñu ma jox. nee na ko amul benn problème baal naa la. allahu akbar gis nga day baale ci saa si. alaafu inda al maxdara baale ci bi nga mënee. waaye tamit as-sabru inda sadamatil ula moñ ba nga xamee ni métit ba door na. nee na waa ji baal naa la ci saasa. allahu akbar. cay moo tax góor yàlla du fayu. moom armée bi gën a am doole mooy muñ. waaye soo ne si amul li mu bëggoon de jooy di déggu ko. cay ndeysaan. انطلق. demaral nee na départal. mbokk yi gis nga yonent bi noonu la def Taayif bañ ko dumaa ba dumay metti ba ko malaaka be ne ndax ma daaneel montagne seen kaw dañu baal leen ñoom dañoo xamul yaakaar naa ëllëg yàlla génne ci ñoom ñuy wax la ilaha illa allah ca loolu mooy objectif am ca loolu mujj na ko am. Yuzarsif. Yuzarsif ndeysaan ku am yar la ku am teggin la moom mënoon naa toog fa mu toog rek daal di wuyu waaye déedéet ci yar beeg teggin gi dana ñëw wuyu ji kilifa gi ndaxte loolu leçon yi la yu muy joxe it moom jàngaleetul ci wax waaye day boole jàngale ci jëf même ci comportement. ما إن رأتك تتعذب حتى صرخت توقفوا. lan moo tax yuuxoo bi ñu lay duma dégg soxna si moom sax dara wax na bàyyi leen ko bu leen ko dumaat doy na mu daal dem yoonam. Zuleyma xaadaa yéeme meram bokkut ak meruk borom xol yu wow yi cafeelam bokkut ak borom xol yu rafet yi. nee na ko iñaanam mënta not ay mbiram moom dafa feebar beneen feebar la am. allahu akbar bokkut ak nit ñu xol moom dafa am feneen fu muy yëgee waaye dégg nga li ko waaj a wax nee na ko da ngaa bëgg a wax kon li Zuleyxa moo tax ñu lay duma waaw moo joxe woon ndigal pour ñu door ma de cey gars yi di nee nañ kii fu mu ko toppee waay moom daal ay at ci kaso bi ba tey mi ngi ci moom rek fexe bu mu tëral mu rëcc rek moo di beneen waaye mel na ni mu Youssouf ak mbokkam ya ñu nekk ca biti Youssouf nekk ca biir teen ba waaye xelam dal mu nekk ci jàmm ak salaam ñoom amuñu jàmm waaye ndaw si tamit noonu la mel. waaw feebar bi fi mu nekk dafa lëmbi jëmm jëpp ba jaxasoo ak deret ji fi mu nekk ndeysaan kenn rek moo ko mën a faj mooy yonti yàlla Youssouf ndaxte dafa am feebar yoo xam ne docteur yi mënuñu koo faj nag
feebaru xol yonent rek koy faj nee na ko sa njàqare gi nga nekk ak lan moo koy dindi est-ce que am naa beneen yoon pareegul nee na ko dóor ma fukki junni jaasi jam ma fukki junni xeej moo gën a oyof ci man lii nga xam ni moo nekk sama xol sama xol bi daal xaw ma kañ lay attan lii bis nee na woon sama xol nee na woon takkal Youssouf beneen xol bi dañ mi may wax lan bàyyi li Youssouf sama xol bi waxoon na ma yeewal Youssouf takk ko léegi nag tëj ko bii mi ngi may wax bàyyi li Youssouf man daal li ma jaaxal mooy lan moo tax ma tëj Youssouf rek ma ngoog laaj baa ngoog kooku yaa koy tontu.